alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mbokki jullit yi mbokki taalibe yi xarit ak am di jàmm yi fu ngeen mën da nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara kenn ku nekk turam ak santam delsi waat nañ ak yéen ci waxtaanu koor gi ñu baaxoo àndoo ak yéen ak site bi ñuy wax Jàppandal TV mu nekk ci loxol Cheikh Bëgg Baay tey nag ñu ngi bëgg a jàngale sart yi nga xam ne mooy wéral koor sart yi wéral koor ba ca njëkk mooy seet ci deretu mbërëg ak nifaas loolu nag jigéen ñi ñoo ko moom boo gisee reegal bu daggee doonte gannaaw xaruk fajar la bis booba danga ko war a xoor muy 4 heures du matin danga ko war a xoor doonte sangu la danga war a xoor bis boobu wala dereti nifaas mooy jigéen bu am doom deret bi dagg tax am na ñoo xam ne bis bi ñu amee doom la seen deret di dagg am ñoo xam ne si ñaareelu bis ba am na ñoo xam ne nag moom mën nañu dem ba lekk ñaari weer yi loolu mooy lim bi gën a bari waaye bis bu daggee rek koor daf la war moo tax mu ne fay ni xataxa damal ay di wan nifaasi xablal fajari walaw bi laxsatin doonte ab gendee ko sax la deret bi dagg wajaba xaliha sam salikal yawmu bis boobu or ko daf la war kon loolu nag leçon boobu jigéen ñi ñoo ko moom bis boobu or ko daf leen war walaw lam taxtasil sax doonte sanguwuñ ilaa badal fajari ba gannaa xaru fajar sax dafa dagg 4 heures du matin waaye sedd na ñemewuñ ndox wala jogaguñ wala yu mel noonu bañ salaatu wala ba 5 heures su boobaa tamit bis boobu dañ koy or doonte sanguwuñ wa tuaadu niyatu isa in qata'a tataabuhu bil maradi wal haydi wan nifaasi wa sibhi zalika mu ne nag yéene bi da nga koy baamu yéene xam nga benn yéene doy na ci koor weeru koor buñ seentoo weeri ba gis ko guddi googu boo yéene ne fas yéene naa or weeru koor yi benn yéene ba doy na moom ak koor ak te toflante ñoo yem wala koor guñ taxoo loolu am na ñu koy def yu yëpp benn yéene doy na ca waaye nag fekkee bis bu ñu ràññale la nga ne man daa fas yéene naa sax lundi ma or ko lundi bu nekk da nga koy defal yéene boppam kon bu la feebar gàllankooree wala yu mel noonu képp comme gàllankoor ci bëccëgu weeru koor nga feebar ñaari fan ba ñett sooy oraat da ngay baamuwaat yéene bi ba tey bokk na ci sàrt yi nga xam ne dañuy wéral koor xam xel nga déggee ci ne fa man la xaq la lahu kal junooni wal muxma alayhi la yasihu minu sawmu képp koo xam ne amul xel wala mu xam ne tàggoo naa xelam rek kooka kooram wérut bis booba daf koy fay fii tilkil xaala ci boobu la melokaan ndax nit mën na xam bisab lëm bu ximante ko bis boobu da koy fay mu ne ki dof tim jamono ji nga xamee ne xelam dem na doonte ay at la maanaam dafa dof lu man ñeenti at bu wéree ñeenti at yëpp da koy fayal seen koor yi da koy fay kon su boobaa da ngay gis ne at bu nekk benn weer la muy ñeenti weer lay fay bis bu génnee ci ndox ga ki xam tim noonu la bu xamoon ñaari fan ba ñett tim ñaari fan a ñett yooyu bu weeru koor wi deexee daf koy fay kon ñu bàyyi ko xel bu baax mbokk yi ba tey bokk na ci sart yi wéral koor tarkul jimaaxe may bàyyi booloo ak sa soxna sëy ci soxna ci ba ci weeru koor képp ku ko def kooram yàqu na te bis bi dana ko fay dana kafaara ak lekk ak naan te fekk yaa ko tey fa man faala fi nahaari ramadan min salika mutaamidan min xayri taawilil xarib wala jahlin fa alayhi alqada wal kafaratu maanaam def da nga koo def te taawilu xarib taxul réeréewula ko yow yaa tey li nga def dem say soxna mbaa nga nekk mbaa nga naan waaw waxuñ njumte buy njumte moom waxuñ ko ndax njumte ixtilaaf am na ci ñëw na ci hadis am na ñu ne boo juumee ci bëccëgu weeru koor naan tuuti mbaa nga lekk dégg nga am na ñu ne bis boobu doo ko dégg nga doo ko fay ndax yàlla moo la nàndal waaye wax jooju nag
dégg nga bi gën a dëgër daal mooy danga ko fay bi gën a dëgër mooy danga ko fay donte da nga juum donte da nga juum lu taawilul xarib mooy nga jàpp ne lii dëkk bii ma jëm distance bi toll na ci ñeent fukki kilomètre ak juróom-ñett ak sa dëkk ndekete mutut ko nga ànd ak sa soxna ngeen dem ba yegg yàlla def ngeen booloo ci bëccëg weer koor yi seen xel ñëw ngeen laajte ne waa ñun suñu dëkk ak fii distance bi ñaata la ñu ne leen foofu ñaar fukki kilomètre la kon taxawilul xarib la da ngeen ko sori loon fekk lu jege la da ngeen jàppoon ne lu sori la fekk lu jege la kon bis boobu da ngeen koy fay waaye du ngeen kafaara ndax xamu leen taawilul xarib la woo jëlit ak réerée yow da nga dégg ne kuy tukki rek day bu ko neexee dog rek yow nga dem dog xool la ci sax distance ak wala dara yow da nga dégg ne képp kuy tukki rek dafa war a dagg yow nga dem dagg te xoolul distance bi kooku du fay du kafaara maanaam day fay waaye du kafaara nag soo ko xamut mooy lii boo defee dara dafa am daan yu la lislaam di teg da nga fay waaye dafa am daan bu mu lay teg daan di mooy kafaara ba ca njëkk mooy joxe ñam moo ca gën mooy nga lexal juróom benn fukki miskin kenn ku nekk nga jox ko mudd pot boobu ñu nattee muddum koor lii kulli miskini bi muddi nabi sallallahu alayhi wa sallam nga jox ko mudd wi sallallahu alayhi wa sallam bi da nga fay bis bi génne juróom benn fukki mudd woowu afdalu joxe ñam moo gën bu yàlla defee yow amula ñam boo joxe muut waaye nag am nga ab jaam si sa kër kon ñaareelu sarta ba mooy na nga goreel jaam boo xam ne bu gëm yàlla la beneen bi ñetteel ba fekkee amula jaam man lay xoor amula jaam bis boobu nga tey dog danga ko xooral ñaari weer saxaray ni mutataabihay ni ñaari weer yoo xam ne dafa toftal la ngay fay xam nga loolu métti na ñaari weer yu toftal la ngay fay ci ñaari bis bi nga naan te yaa ko tey beneen bi ci yàq koor wama wasala min xayri fa min ilal xalqi min usni aw anfi aw nawi zalika walaw kaana baqooran lépp lu yegg ci biiru doomu aadama bi xoor moo xam ci gémmiñam la jaaree wàcc ci progi wala ci nopp yi maanaam luy yegg te jaar ci gémmiñ xam nga gémmiñ mu lu ci jaar moom dëpp ñëpp dëppoo nañu daa yàqu waaye lépp lu jaar ci nopp mbaa mu jaaree ci bakkan ndax ndox mun a jaar ci bakkan mun a jaaree ci nopp wala yu mel noonu donte cuuraay la moo tax cuuraay ñi koy invité di ko moo ci ndekkuloon nit ñi ci bëccëgu weeru koor soo taxalee cuuraay ci bëccëgu weeru koor yàqu sa koor gi de waaye bu la saxaar bi gannee ba dugg la yow kii tox yi na yem sa koor yàqu na wala kaana ba kooran waaye parfois nag moom terewuñ ko ci bëccëgu weeru koor parfois terewuñ ko dégg nga yooyu yëpp kum gàllankoor ndax nit mun na gàllankoor ndox ma jàll wala ngay soccu bant yi jàll bu yooyu moom da ngay fay rek waaye doo kafaara bokk na ci ba tey wa mislu al balxamu al mumkinu taruhu xaax ndeku boo xam ne da nga ne xaax ba mu génn ba sa tuñ mi nga mën koo tafli dam wannaat ko loola lii muy dal ñenn njaayeen ñi su boobaa danga koy fay waaye doo kafaara mu ne daal lépp loo xam ne dafa yegg ci mbàq walaw bi xuqunatin maiha doonte jam-jam uq na la uq na mooy sewetaas yi comme nit bu feebare ñu sewetaas ko montel ko butéel yooyu lekk lay taxawee moo tax ñaare buñ ko montel nit lii nga gis mu ko waxee géex kon képp koo xam ne dafa feebar ci bëccëgu weeru koor ñu dem montel ko butéel ci bëccëgu weeru koor bis booba dana ko fay waaye du kafaara waaye nag bu nekkee nag pigir moom yàqul koor pigir yàqul koor dégg nga walaw bi xuqunatin doonte jam-jam uqu na la sax maanaam danga koy fay mooy pigir ba tey képp ko xam ne dangaa lekk ci sikk sàkka ndax fajar jot na wala jotut ngay sikk sàkka ndax fajar jot na wala jotut nga dem lekk bis booba danga koy fay ndax yàlla kenn du ko jaamu ci sikk sàkk yàlla kenn du ko jaamu ci sikk sàkk parce que loolu bu la dalee fekkee nekk nga fa ay nit nekk génneel nga laaj ci heure waaye di jiixi jaaxaar rek dem jël pour ndox bi naay bàyyi ma naan rek bis booba yàqu na te danga ko fay mbokk yi ñu bàyyi ko xel bu baax mu ne nag fay nag warut ci yii ma bëgg indi
mooy koo xam ne da doon ŋaang di óbbali rek weñ na parax ci gémmiñam gi jàll ndax weñ na parax dugg ci gémmiñam gi kooka jéggal nañ ko du ko fay maanaam kooram yàquwut wala pëndëp yoon da nga doon dox ci pegg xamal ni ñoo dañu mën a ŋaang fu ñu jaar dañuy ŋaang ngay dox ci pegg yoon bi sareet yi di la romb wala oto yi poussière bi gànn la sorox la kooku ba tey yàqul koor bokk nañ ci ngant yi nga xam ne dañ koy nangul doomu aadama bi ndax du sababam beneen bi ba tey ki yor machine wal bi di wal wala jigéen bi doon mooñ ngelaw jàll rek sungub bi sorox ko ba tey kooku yàqul koor aw daqiiqin aw kaylil jibsi moo xam kuy mooñ la wala ki nekk ci usine ciment bi di liggéey moo xam Dangote la wala ciment bu mën a usine bu mën a doon rek nga ne ci usine bi di liggéey saako yi ni muy traversé di jàll na poussière bi di jog ciment bi sorox la ba léegi kooku yàqul koor wala fi xuqulatin nag min ihlilin wala fi dunin jaay fa mu ne nag du pigir nag buy pigir moom yàqul koor wala jam-jam jaay fa benn jam-jam boo xam ne fi mu nekk jotewut ak biir bi dara nga diw ko mu ne loolu la yàqul koor waaye bu nekkee bërëb boo xam ne nag boo ko diwee diw gi day yee ba dugg ci biir mbàq gi kooku moom sa koor dafay yàqu moom ak kuñ montel bu teel ñoo yem kon nag mbokk yi lii lañ indi woon tey pour laanteeku biir ak mbokk yi ci sax ramadan bi ñoo ngi ñaan yàlla nangul suñu koor lépp lu ci leer ci yàlla la lu ci lëndëm gàtt xam-xam la ak ñàkk fasaadi in uridu ila al islam mastatatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu